الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم صنعك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وتعالى. أما بعد، فيا عباد الله، إن صلاة الجمعة إذا نطق به المسلم لم ينصرف ذهنه إلا إلى الركعتين اللتين نصليهما وقت الزوال، وكأنه ليس في هذا اليوم صلاة غيرها. عباد الله، نحن لا نريد اليوم أن نحدثكم عن ذات الصلاة، ففرضيتها معلومة لدى كل مسلم عاقل، وأن من ترك الجمعة لغير عذر فتح على نفسه بابا من أبواب الكبائر التي يعاقب لأجلها في الدنيا بموت القلب، وفي الآخرة بغضب وعذاب الرب. أما في الآخرة فالأمر واضح لكل مسلم. وأما في الدنيا فليعلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من ترك 3 جمع تهاونا من غير عذر تبع الله على قلبه. وإنما نريد أن نحدثكم عن يوم الجمعة الذي فضل الله تعالى وعن بعد آدابه. mbokk jullit yi, gannaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam bi suñu sang bi Muhammad, ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ñun ñépp ñu ànd góorgóorlu ci lépp lu ñu mën a dolli ragal yàlla. bu loolu jàllee, mbokk jullit yi, bu ñu waxee julli jumaa, xolu ak xelu jullit bu nekk li muy daj mooy ñaari rakk yi ñu nar a julli léegi nii. ñaari rakk yi nga xam ne amuñu droit julli ko lu dul zawal dafa jot, amuñu droit julli ko lu dul midi dafa jot jëm kaw. julli googu daa am solo ba nga xam ne daa mel ni moom rek mooy julli ci bis bi, mooy bisu àjjuma. xutba bii nag jëmalewuma ko ci jàngal leen lan mooy julli juma, ay farataam, fiqam, ndax loolu ñun ñëpp xam nañ ko macha allah. kon liñ jublu ci xutba bi mooy ñu xam ne àjjuma bis la boo xam ne ku ko bañ a julli ji te amuloo ngant, ubbil nga sa bopp buntu def ay kabaayir, ubbi nga sa bopp def buntu def bakkaar yoo xam ne suñ la ko baalul, soo ko baaluwul bañ baal la ko, mën na laa yóbbu safara. yàlla ñu ci yàlla musal. ñàkk julli juma te dara téewu la koo def day jur xol bu dee. nit bu xolam dee du nekkati nit, duutu yëgati dara, du faaleeti dara. yàlla ñu ci yàlla musal. day jur xol bu dee fii ci àdduna, bu àllaaxira day juru merom borom bi tabaaraka. te borom bi kum mere yowmal xiyaam dina la yar, te yàlla kum yar nga yaru. loolu moo tax lu leer nañ ñi la ne àllaaxira, àdduna bi moom ku fi bàyyi julli jumaa te tey ko, sa dara du dox, sa dara du jub. loo am tey itam da nga ko ñàkk suba. waaye li wér te wóor mooy àllaaxira moom li mu lay jural mooy li yonent bi wax ne ci àdduna képp ku bàyyi ñetti ajjuma yu tegaloo te teguloo ko fenn, yàlla dana tappe sa xol benn ngëm yàlla du ci duggati, genn leer du ci duggati. yàlla na ci yàlla musal. kon liñ bëgg a tënk tey ci xutba bii ñuy ubbee suñ jumaa ju tedd ji mooy yenn teggin yu nga xam ne képp kuy dem jumaa war ngaa sàmmonteeg moom. teggin yóbbu ci njëkk mooy ajjuma daa war a rëy ci ñun. ajjuma daa war a rëy ci jullit. su jotatee mu bàyyi lépp, du sóor dara ci ajjuma, ndax jox ajjuma akam. su ko defee borom bi tabaaraka wa taala moom la soob mu jagleel yenn heure yi lu mu jagleewul li ci des.
jagleel yenn weer yi lu mu jagleel lu ci des jagleel yenn guddi yi lu mu jagleewu lu ci des jagleel yenn bëccëg yi lu mu jagleel ci ajjuma mooy sayyidul ayyaami mooy sangu bis yi imaam muslim nee na hadis bi abu hurayra moo ko dégg ci yonent bi imaam muslim nee na xayru yawmin talaat alayhi shamsu yawmul jumaati fiihi xuliqa aadam wa fiihi udxila aljanna wa fiihi uxrija minha wa laa taqumu saatu illa fi yawmil jumaati yonent yàlla Muhammad nee na bisu ajjuma moo gën ci bis bu jant di fenk ci bisu ajjuma lañ bind suñu maam Aadama ci bisu ajjuma lañ ko dugal ajjana ci bisu ajjuma lañ ko génne woon ajjuna te àdduna du tukki mukk lu dul ci bisu ajjuma kon bisu ajjuma bis bu jara fonk la bis bu jara réel la yahuud yi yàlla da leen ne nañ tànn benn bis ci semaine bi mu may leen ko ñu juum tànn samedi nasaraan yi yàlla ne leen tànn leen bis ci bis semaine bi ma may leen ko muy seen bis ñu juum tànn dimanche yàlla niital jullit ñi jaare ko ci yonent yàlla Muhammad mu wax leen bis bi am solo mooy bisu ajjuma kon jullit yi ñoo am bis bi ëpp solo ci bis jullit yi moo tax war nañoo xoolaat suñu législation réew yi ndax am réew législation ba daa war a nuru ñu dëkk ci réew ma li ñuy daj ci feete samedi ak dimanche te bu ajjuma jotee kenn du am jot dem ajjuma c'est pas normal te ku ko def tu n'as rien compris am réew soo ko jiitee di ko wutal aw yoon da ngay def yoon wu nuroog waa dëkk ba sénégalais yi loolu la yàlla dogal ay julli lañu doon ndax julli lañu bëgg a doon kon bisu ajjuma bi il faut ñu xoolaat ko même bu fekkee dañuy may après midi bi di liggéey samedi matin sax loolu tubaab bi sax doon nañ ko def ñun bi ñu amee indépendance daa mel ni dañoo réer kon bisu ajjuma bis bu am solo la yonent yàlla Muhammad nee na Abu Hurayra moo ko dégg cont bi yaa maachara almuslimin hada yawmun jaalahu llahu lakum iidan yonent bi nee na yéen jullit ñi seen bisu feet mooy ajjuma yonent moo ko wax yonent bi moo ne yéen jullit ñi seen bisu feet mooy ajjuma ñaareelu teggin bi ma bëgg ñu jàpp ko comme yàlla baaxee nañu jumaa ju mel nii ci béréb bu mel nii moo di ñu am tegginu ajjuma bu ñuy dem ajjuma ñu dem fa kuy dem fu mu fonk ñu jël suñu temps laab sangu ba set sol lu set lu rafet xeeñoo lu neex door dem ci ajjuma jumaa kenn du fa dem ak tenue du travail jumaa kenn du fa dem ak ay short ay t-shirt yoo xam ne dañ koy bind yi am ay dessin ñu bëree ngi dem jàkka la ñuy jëlee jàkka ji ci bàkkaar moo ëpp li fa jële ci tiyaaba ndax danañ tax ñi topp seen gannaaw duñu mën a teewlu ndax doomu aadama bëtam taa sopp soo ko jiitee yore benn t-shirt boo xam ne ay dessin ci nekk ay mbind léeg-léeg sax boo demee ay saaga lay doon fokk ki topp ceew jéem koo liir loolu day wàññi tiyaabay juma kon nañ jox ajjuma akam nañ koy waajal même bu ñuy liggéey mënuñoo ñàkk bàyyi nañ yóbbaale tëni bu ñuy demee juma suñ demee ba heure bi jot ñu summi suñ tëni travail yi sol lu juma dem ci juma jam loolu ay hadiis yu bëri ñëw na ci imam Bukhari bind na imam Muslim bind Saïd al-Khudri moom moo ko dégg conti mu ne al-ghuslu yawma al-jum'ati waajibun ala kulli muhtalim wa an yustanna wa an yamassa tiiban in wajad mu ne sangu bi su àjjuma dafa war ci képp ku majeur na def sunna na lewi ay weyam na dindi lépp luy salt ci moom na wàññi ay kawaram na dindi lépp luy salt ci moom mais na naal parfum imam Ahmad bind benn hadiis boo xam ne yonent moo ko wax marfo haqqun ala kulli muslimin al-ghusl wa tiib wa siwaak yowm al-jumaa yàlla ne maa waral ci julli bu nekk bisu ajjuma mu sangu xeeñoo lu neex soccu door a dem ajjuma ñetteelu teggin bi nga xam ne comme yàlla baaxee nañu juma fii ci Bulal ñu bàyyi ko xel bu ajjuma jotee mooy at tabkiiru li salaatil jumaati mooy ñuy teel a dem juma
bu ñu bàyyi ba mu ne këtt na jonn ñu door a dem jumaa nañuy teel a dem jumaa teel a jëm jumaa daa am barke dafa am tiyaabo yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam wax hadis bi imam Bukhari bind na ko imam Muslim bind na ko Abu Hurayra moo ko dégg ci mu ne lan képp ku sangu bi sa ajjuma ni ngay sangoo set dem teel a dem ci jàkk ja am nga tiyaabay ku rendi giléem saraxe soo xaaree ba ci kanam am nga tiyaabay ku rendi nag saraxe soo xaaree ba ci kanam am nga tiyaabay ku rendi xar saraxe soo xaaree ba ci kanam am nga tiyaabay ku rendi ganaar saraxe soo xaaree ba ci kanam am nga tiyaabay ku rendi ku jël ab nen saraxe nee na fa ida xaraja al imaamu xadarat al malaikatu yastamiuna dikr góor-góorlu loo yéexe yéex ñëw jumaa ji bu la imaam jiitu ci jàkk ci ndax yonent bi nee na bu imaam dugg see malaaka yi dañuy daaw gaa wër jàkk ji di déglu li imaam di wax kon nag yow yaa ko war a bokk ak ñoom di dégg ñeenteelu teggin bi nga xam ne comme yàlla xéewale nañ ñu am jumaa war nañ koo bàyyi xel fii ci dëkk bi mooy qiraatu suratul kahf mooy suratu kahf di ko jàng bisu àjjuma lu baax a baax la bari na tolof-tolof yi ñuy dund ak jafe-jafe yi ñuy dund ñàkk a nangoo mel ni julli di mel rek ñu ko teg yàlla xam na ko yàlla xam na ko yàlla xam na ne bu ñu déggaloon yonent bi moom mi yàlla sas mu wax ñu ni ñu nekk jullit bu ñu nekkee jullit suñu problème yëpp rek la yonent bi moo ne man qaraa suratal kahf fii yawmi aljumaati adaa allahu lahu nuura ma bayna aljumaatayn képp ku am chance mën a jàng suratu kahf ci bisu àjjuma yàlla dana la jox leer gu lay niital ba benn àjjuma bi te ku yàlla niital doo dugg ci ndëgg sarax te itam kenn du la mënal dara juróomeel bi ci teggin yi mooy al iktaaru min salaati ala rasulillah mooy bisu àjjuma bis bu ñuy bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent bi ci heure yëpp la baax mais rawatina bisu àjjuma yonent bi nee na Aws ibnu Aws moo dégg lool ci moom mu ne inna min afdali ayaamikum yowmu aljumaati inna min afdali ayaamikum yowmu aljumaati ay inna yowma aljumaati min afdali ayaamikum xam naa ñuy dégg jàng nuxaar yi ci jàkk yi ñu ngi déglu du xam fa xam fa lay maas baat yi fa aksiru alayya min alsalaati fii fa inna salaatakum maarudatun alayya yonent bi nee na bisu àjjuma bis bu rëy la na ngeen ci bëri du ngeen julli ci man ndax bu ngeen jullee yàlla dama koy indil ma xool ko ñu ne ko kayfa tawrid alayka salaatana waqad arimta nuñ lay wane suñ julli yi teew fekk na nga fënax gis nga saaba yi ni ñu amoon démocratie ak liberté ñu ne ko yow xam nañ parce que ku fi mas a faatu suñ la tëjee nga fënax kon yow itam da ngay fënax boo fënaxee nuñ lay joxee suñ julli yi nga koy xool mu ne inna allaha harrama ala al ardi ajsaad al anbiya mu ne non da ngeen a juum suuf dofut suuf ñeme wala laal yaramu yonent waxuma sax leen nit ñu baax ñi sax suuf du laal seen yaram sallallahu alayhi wa sallam juróom-benneelu teggin bi mooy al iksaaru min adduaa yowm aljumaati bisu ajjuma bis bu nangu ñaan la nañ ci ñaan lu ñu man am na ci heure boo xam ne lu ci yaay waaye ñaan yàlla mu nangu werante nañ nekk ci heure bi fan la am na ñu wax ne heure yii bii ci la bokk te mooy bu imaam toogee ci diggante ñaari xutba yi waaye daal li am solo mooy ajjuma am na bis heure bu ci nekk boo xam ne lu ci yàlla ñaan lu ci nit ñaan yàlla mu may ko ko kon yanti moo ne inna fi ljumaati la saa laa yuwaafiquha muslim yasal allahu fiha xeyran illa aataahu iyah yant bi nee na ajjuma am na bis boo xam ne bépp jullit ba am chance ba mu fekk ko muy ñaan lu mu ñaan yàlla yàlla jox ko aqulu qawli hada wa astaghfirullah alhamdulillah wa salaamun ala ibadihi alladina istafa alayhim wa ala imamihim afdalihim sayyidi wa habibi abil qasim muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi almuhtadin أيها الإخوة المسلمون اعلموا أن هناك أمورا ينبغي للمسلم اجتنابها لأنها حرام منقص للأجر mbokk jullit yi yii may bëgg a tudd
nañ ko bàyyi xel ci ajjuma yi ci jumaa yi yii may bëgg a tudd nañ ko bàyyi xel ci ajjuma yi ndax day yàq ajjuma wala mu wàññi yoolam ba ci njëkk mooy bisu ajjuma fu la mi di fekk lépp loo doon def danga koy bàyyi wala loo ca amee mu xaram bisu ajjuma fu la mi di ajjuma fekk lépp loo doon def bàyyi ko wala dërëm boo ca amee mu xaram moo xam da ngay bay moo xam da ngay sàmm moo xam da ngay jaay ak loo mën a def bépp contrat boo ci signé dañ koy annulé kon nañ moytu di liggéey ak di wut wërsëg ci bisu ajjuma heure juma loo ca amee du barkeel te alal bu barkeelu du faj soxla mën naa fees sa poos del waaye loo soxla du faju ndax fu ñuy laaj junni boo fi ñëwee ñaar fukki junni lañ lay laaj wala yàlla teg lay natt yoo xam ne loo ñàkk dugal ko ci ndax alal ji barkeelul ku bëgg alal ju barkeel te mooy alal joo xam ne lu mu tuuti tuuti mu faj soxla da ngay bàyyi heure yi yàlla wax ne bu ci kenn wut alal bu mi di jotee bi su ajjuma ku bëgg am lu lew la nga yoroon da nga ko bàyyi dem ca jumaa ji ñaareel bi mooy alkalaamu aw al inchiqaalu bi ay cheyin ala samaai xutbati wa an mutaabaati imam bii nag moo gën a jafe mooy déglu imam jàkka ku fa ñëw amatoo kaddu imam dong nga am kaddu gi jàkk kese amul wakkante amul dara toog rek yaru fii ku fi ñëw da ngaa war a yaru fii kenn dong nga fii chef mooy borom bi tabaraka wa taala ak ki mu wax ne jiiteel kese kon ku ñëw ci jàkk da nga yaru jàkk kenn du fa wane sa bopp te en réalité duñ tus ñun duñ tus yëfu ak ay caaxaan la ay naxante la rek kenn dong mooy ki tus mooy ki jub kenn dong mooy tus mooy ki nga xam ne fas yéene na ni mu nar a mel ci àdduna bi yonent yàlla Muhammad moo ko jàngal keneen ku mën a doon doo tus ak loo mën a doon ak noo mën a tudd kon nañu ñëw ak yar ci jàkk ji nañu ñëw ci ak yar ci jàkk ji bàyyi wax ji yonent bi nee na imaam Muslim moo bindaa ji ida qulta li saahibika unsut yowma aljumaati wal imaamu yaxtub faqad laxawta yonent bi nee na soo ñëwee ci jàkk ji ki nga dendal di wax nga ne ko noppi te fekk yow mii yaay farceur bi yow mii farceur nga yow mi ko wax noppi c'est un grand farceur parce que fii amul droit bàyyi ko mu jël bakkaram bàyyi ko mu wax jël bakkar bu ko wax sax noppi fu ñu lay aayee wax nit noppil nag xam nga ne boo fa waxee def nga gaaf kon yàlla nañu yàlla xiir ci nekk ay dëgg-dëgg jullit yonent bi nee na man massal xasa faqad lagaa waxuma sax ki wax nit ne ko noppil waxuma kii wax de waaye ku yor aw xeer di ci fo sax wala kurusam di ko fo sax yonent bi nee na yaa ngi fo jàkk kenn sax heure bu imaam di ko bi doo yor kurus di def dara gis nga ñun ni ñu soree ak lii diine jàngale ñetteel bi wakk jullit yi mooy taxati ar riqaab ay riqaabul jaalisin mooy am na ci sénégalais yi ñu yàlla nattoo du ñu jiitu mukk toujours ñooy mujj te bu ñu mujjee ñooy toog fekkee ne kanam maa ngi koy wax léegi mbokk mi sama sëriñ sëñ Moustapha Sy bi ma ne ko gis nga Sénégal boo sérieux dañ lay sanctionner négativement boo sérieux wul ñu sanctionner positivement ndaje moo dem ñan ndaje ma yitteel bañ teel a ñëw ñooy mujj nekk ci gannaaw ndaje moo dem ci Sénégal ñan ndaje ma yitteel bañ teel a ñëw ngir am place bu xaj ñooy mujj féete gannaaw ndax farceur yi nekkoon ci kër ga di fo ba tardé ñoom ñooy ñëw ñu puus ñu ñëwoon ci suba bàyyi leen ñu toog loolu nag comme neex nga def ko ci sa ndaje mais fii jàkk ji kenn amul laa def jàkk ji ku bëgg a jege da ngay teel a ñëw kenn du jéggi kenn du puus kenn jàkk kenn amul place kenn dong fi am place mooy imam mi nga xam ne bu ñëw kenn du julli kon ñu bàyyi xel loolu yonent bi nee na dafa seen benn saaba mu dugg jàkk ji di jéggat ndax xam naa am na place ba mu ñëwaat boppam bu mu génnee boppam ci kanam yonent bi ne ko toogal yaa ngi roy lor nit ñi toogal yaa ngi lor nit ñi kullu haasi al adab ibadallah yanbaghi lil muslim an yaxrisa alayha li anna allaha rabbakum yardaaha lakum wa yastaxibuha lakum wa hiya min al ixsaan wallahu yuhibbu muhsinin lii mooy teggini jàkka ku wut tiyaaba taxatee jóg jëm ci jàkka soo ñëwee melal nii su dul loolu tarsu ga ndax foo waroon am tiyaaba
soo fa jëlee bàkkaar tarsu nga yàlla na yàlla musal ci loolu yàlla nañu yàlla jàppale ba ñu nangoo nekk ay jullit yàlla nañu ci yàlla jàppale yàlla nañu jàppale ba ñu nangoo nekk jullit te ni ñuy nekkee jullit kenn dong nga ko xam mooy yonent yàlla Muhammad keneen ku la ko wax te yonent bi waxu ko waxul dëgg allahumma bi xaq hadihi aljumaati wa bi xaq hadihi albuqaati altaahira tafaddal ala fuqaraa almuminin walmuslimaati bilghina wa sarwa wa ala marda almuminina walmuminaati bilshifaa'i wassiha wa ala axyaai almuminina walmuminaati billutfi walkarama wa ala amwaati almuminina walmuminaati بالمغفرة ورحمة وعلى مسافر المؤمنين والمؤمنات بالرد إلى أوطانهم سالمين غانمين برحمتك يا أرحم الراحمين قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. ñu xoolante bu ñu xoolante rek sàpp yi ji xam naa téléphone moom xam naa kenn yoru ko incha allah. allahu akbar. allahu akbar. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون